asalaamaaleykum mbokki ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seeni xibaaru météo ñu koy tàmmalee nag asamaan soo xamante ne daanaka dina leer si gox-goxaan yu bëri comme ni ñu ko nataal bi di wane waaye tamit tàngaay boo xamante ne dina des ci dëkk bi suñu nataalu satellite nag di ñu won ngelaw yooyu nga xamante ni mu ngi jóge biir géej daanaka dinañu teew tey si bëccëg bi daanaka si biir dëkk bi waaye tamit guusaay boo xamante ne dina fi wàññeeku te tey si bëccëg bi li ñuy am mooy asamaan soo xamante ni daanaka dina leer si boori Dakar bu ñu demee ba booru Ndar diggu réew mi waaye tamit fële ca Bakel mu mën a yegg sax ba ca Matam ay niir ak noo xamante ni dinañu doxantu booru bët Saalum bi mu mën a yegg ba ci centre sud fële ca Kaolack Fatick mën a laal booru Mbuur bu ñu demee nag ba Kédougou foofu nag mën nañ fay am ay taw yu xaw a yemamaay rek mais nekkul ay taw yoo xamante ni daanaka dina bëri. tàngaay bi nag di fi desandi température yi di toll si 1 degré si Dakar daanaka mooy température bi gën a suufe ba si 40 degré fële ca Podor mooy température bi gën a kawe 40 degré plutôt ak benn 40 degré fi ñu koy am mooy Matam 1 degré ak juróom-ñeent ñu koy am ca Bakel 1 degré ak juróom-ñett ñu koy am si Linguère 1 degré ak juróom-ñaar ñu am ko si Louga am ko Kaffrine waaye tamit am ko fële ca Tambacounda 1 degré ak juróom-benn nag ñu am ko ca Kaolack 1 degré ak juróom ñu am ko si Fatick am ko Ziguinchor waaye tamit am ko fële ca Kédougou mbokk yi lii lañ amoon si liñ leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ci kanam si yeneen xibaaru météo te di leen ñaanal jàmm wasalaam.